bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallama taslima yéen sang yu baax yi ñuy faral di topp ci seen chaîne La Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara tabarkàlla man mbégte ak contentement teewaat fii ci seen chaîne La Message TV rawatina ci seen émission bi dellu woon ci at-tanbih te mooy li dellu ci wàllu yeete xam ngeen ni waxtaan bi passé ñoo ngi nekkoon ci li nga xam ni moom la nit ki war a jàng su fekkee ni dafay lekk moo xam avant muy lekk la wala pendant la wala après la waaye nag ñu profité nuyu ñi ñuy seetaan ñépp moo xam ci biir réew mi lañu nekk wala ci biti réew mi lañu nekk ziyaar nañu leen baalu leen àq bu baax bu leen fàtte ni nag waxoon nañu leen ci jeexantalu waxtaan bi passé ni leen incha allahu dinañu leen jox ñaan bi nga xam ni képp ku ko ñaan laata nga lekk ñam wi nga lekk même su fekkee ni luy loree nga ca yàlla mën na la muccal ci loolu te jamono bi doy waar boo nga xam ni tabarkàlla ci lekk rekk ci la ñuy jaare tabarkàlla di ci gaañoo waxtu wu nekk mu mel ni nag ñaan boobu bala ma ci dikk tam dinaa wax li sabab ma di ko baaxe mbokk yi waaye ñu fàttali leen ba tey ni tam ñaan yi ñuy joxe yépp tabarkàlla dañu koy teg ci sunna te mooy soo demee ci téere yi man ko fa fekk ba tey dama doon continuer di waxtaan ak sama baay boobu benn bis ma laaj ko ni ko tey jii nii léeg-léeg nit ki ñu jox ko ñam fekk dañ ko poisonné maanaam dañ ko empoisonné wala léeg-léeg nit ki ñu jox ko ñam te fekk ñam bi dañ fee tee def liggéey wala luy gaañe wala léeg-léeg nit ki mën na jaawale tey jii ñam bu baax ak ñam bu baaxul lekk ko te du ci prêter attention léegi su fekkee ni bëgg nga yàlla muccal la ci yooyu nan ngay def mu ni ma boo tiimatee ñam ba war ko lekk dangay wax ni ñam lekkatil bukki léegi nag man may introsé sama logique laaj ko ni ko ñam lekkatil bukki lu mu signifié mu ni ma ndaxte bukki lekk ñam du ko rey waaye moom sama baay boobu nag mu yam foofu waaye est-ce que loolu tamit lu ñu mën a teg ci loxo la ma nekk nag di xalaat ci lu tax ñam du rey bukki ci laa dem ba gis ni ci samay buxuus ak recherche yi ma doon def ma dem di seet ci baxs yi ci recherche yi par rapport ak li ma jàng rawatina ci aalamul xayawaanaat ci laa dem ba gis ni ndekete bukki bokk na ci animaux yi nga xam ni ñoom yàlla daf leen a binde bala ñoo nekk ñu intelligent dañoo gis lekk te gis nañ ni bukki tam fu mu gisee yàpp da ngay gis ni xelam day commencé ñëw mais ma continuer tamit ci recherche yi dem ba gis ni ndekete bukki ak lu mu mën a lekk ak waxtu wu mu ko mën a lekke
saa bu ko dugalee ci biiram lu lekk ga sori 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 bu dee lu ko war a mën a gaañ rek daf koy génnewaat automatiquement moom bukki yàlla moo ko binde noonu. xëy na kon ma man koo teg foofu ci ñam lekkatul bukki waaye est-ce que ñam lekkatul bukki tamit fuñ koy teg ci sunna ci la continuer tamit par rapport ci li ma doon jàng ma dem ba gis ni ci saxaaba yi am na saxaaba bu ñuy tuddee Xaalid ibnul Walid bis dafa ñëw ñu jox ko lekk boo nga xam ni lekk bi ki ko jox daf ko poisonné daf ko poisonné ndax booba te ku ne xam ngeen ni Xaalid ibnul Walid am na lu mu symboliser ci islam comme noonam fexeel na ko fexeel mënu ko jàpp mu xëy jox ko lekk pour man ko rey moom Xaalid ibnul Walid mu tiim ñam boobu ak loraange yi ci nekk tabarkalla lekk ko waaye soxna si ñu xool ko gis ni dara dalu ko ki ko empoisonné woon ñëwaat ba ci moom ni ko mais ñam wi ma la jox dama ko posene lu tax nga lekk ko te deewoo lan mooy sa secret loo jàng ci la Xaalid ibnul Walid jànge ñaan gi may bëgg a jàng ci la waxe ni bismillahi allazi laa yadurru maa ismihi hamzatul wasli bee tax nga ni maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu l alim moom Xaalid ibnul Walid mu wax ko ni ko loolu rek laa jàng mbokk yi ci foofu noonu baatu laa yadurru li muy signifié mooy ndekete du lor mu ni ko bi may tiimel ñam bi ba war ko lekk ci laa ni yàlla yow mi nga xam ni amul dara lu mën a lore wala dara lu mën a gaañ nit lu dul ni booba yaa ca d'accord ànd ca ak moom maa ngi muslu ci yow ci ayu lii may lekk nga xam ni ñam la yàlla bu mu ma lor yàlla bu mu ma gaañ mbokk yi foofu tamit ci lay demaat ba gis ni sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la joxe ñaan boobu wax ni ñaan bi képp ku xëy jàng ko yàlla dina la musal ci lépp luy lore boo ko jàngee suba ba kera ngoon di jot lépp luy lore yàlla mën na la ca musal mu wax tamit ni soo fekkee ni danga ko jàng ngoon yàlla dina la musal dina la muccal ci lépp luy lore ci ngoon léegi kon da ngay gis ni ndekete li jamono di jaxasoo jullit lépp lu muy def su gëstoo diineem mën na ca am lu ko mën jariñ mbokk yi looloo tax ma jox leen ñaan bi nga xam ni bépp lekk buñ la mën a taajal ci sa kanam su fekkee ni jàng nga ñaan gi laata ngaa lekk ga lekk gi lépp lu ca mën a nekk ci lu mën a lor doomu aadama soo jàngee ñaan gi soo ko lekk yàlla dina la suturaal musal la ca lay lore ca lekk ga ba du la gaañ kon ñaan gi lan la ma répété waat ko mooy boo tiimatee ñam wala lépp loo nga xamante ni ragal nga ko jàngal ñaan gi te mooy bismillahi allazi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu alalim
bismillahi allazi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa'i wa huwa samiu alalim. bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa'i wa huwa samiu alalim. kon sang yi ci seen émission at tanbih loolu laa leen andi waataloon ci ñaan bi nga xam ni soo ko jàngee yàlla musal la ci lépp luy lore. fii ngeen ko doon amee ci seen chaîne La Message TV ci seen émission at tanbih seen mbokk al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane ñu joxaat leen dig daje incha allah ci thème bii di ñëw nag ñu ànd ak yéen ci ñaanu sooy dugg ci douche lan ngay jàng, sooy génn lan ngay jàng, ak teggin yi nga xam ni moom la nit ki war a nekke ci biir toilette bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.